barke sëñ Fallou Mbacke lu góor di am maa la ko yow. déggoo bu laax woon fii maa la dàq bëre. bu laax woon fii doo wax. loolu wax bu yàqu la. yow instant bii nii yow. sëñ Fallou maa ngi yow sekkuñu lu ñuy làqoo. am na lañ sekk bis ba. ma jàppala daan sëñ Fallou te di nga xam ne maa la gën a bëgg bis. ma jàppala bu neexee yàlla daan la dama sa yat wi. maa ngi ñëw ci yéen may leen tóorandoo mu daane ñu yeggale. yàlla ma jàppala Tapha daan Mbeur incha allahu rabbi. maa ngi ñëw ci yéen parce que ci yéen laa bëgg a ñëw. yow dañ laa dugal si làmb mais yow xam nga ne doo mbër. man bëre kat laa mbër maa la dàq bëre maa la ëpp doole te maa la billaahi maa la dàq xeex yow. mbër laa la wax. non mais gàmm booy bi daf la ñeme waaw gàmm yat bi doo ko gis man ngay gis yow. nga maan ay nangam sangam. da ngaa mën a bëre. mais gàmm booy bi daf la ñeme. da nga foog ni gudd rëy mooy mbër. maa la ëpp combat maa la ëpp victoire. doo yow da nga ma jiitu si làmb mag ma kase. dama ne la fii xam la moo fi am. njëkk a màgg xoolal njëkk a màgg rek moo fi am. mais gën a am jom amul. yow maa la ëpp jom te buñ eggee si géew bi di nga xam maa la ëpp jom. man maay paa. waaw xanaa yow suñu maam nga kon. nga maan ay nangam sangam. yow yaa mag sama magu papa yow. yow magoo ma de. yow yaa mag sama magu papa. neel sa papa maa ko mag kon. sama papa magam yow yaa ko mag laa la wax. papa maa ko mag. waaw mais yow bu ma la jàppee di nga xam ne xale ak mag duñu benn. mbër dinaa la jàpp daan la dama yow. mbër mënoo bëre. yow boo toogee fii naan ay maga. li ngay incarné gars yi. yàlla xam ne li ngay xeeñ di woo ko. mbër da ngaa amagul lu mel ni yow. mbër te di nga xam ne am nga combat bu mel ni yow. ñoo bëreel ñoo la dàq bëre ñoo la ëpp doole ëpp la fit. kan nga bëreel ku ma dàq bëre yow. yow combat bi paase ab booy lee la jox. ab booy ab defet si defet nga jógee ñu jox la ab booy. waa yow mang booy boo xamante ne day soog a jóg. waa yow mang nga. waa booy laa jógee yow mang nga. waaw yow dinaa la defi fu mag. yow ab booy lañ la jox sa combat boobu paase. waaw booy Liss Ndiago booy champion boobu lañ la jox. du champion de da nga jóge si déedéet bul wax champion de booy ba pare ne champion munul ne. du nee nga matul mbër. yow man nga mbër. booy yu ma bu ma yow man nga mbër. waa dama lay laaj yow man nga mbër. da nga may xool da nga may woo da ngay wax man lii ma wax. ab booy lañ la jox nga fi wax. waaw mbër man du ma la fenal. dama ne la yaa ko wax léegi wala waxoo. dama ne la ab booy lañ la jox. waaw ça veut dire que matul mbër nga jóge si defet ñu jox la ab booy. waaw matul mbër. waaw non da nga ko bëgg a wax nag xale lañ ko jox xale bu ndaw wala. si defet nga jóge ñu jox la ab booy champion. waaw comprendre nga. bu rafetal. loolu laa la wax xam mënoo ma dugal. li nga wax olof la leer na déggoo jàmm gën a tëngeej benn la. amoo loo fay kii. lijjanti wu ma loolu. lu leer laa la wax lijjanti. sama digganteeg yow man. sama diggante maax yow. le 24 incha allah ma jàppala daan la dama sa banta bi. da neex rek. nga na maan ay nangam sangam mbër Tapha Mbeur yow booy kii du bantum neen de. yi ma lay joxoon ñi nga nee naa la lu mbër di am man maa la ko pële. te mënoo xam fekk dugguñ ci géew bi. lu mbër di am yaa ma ko pële yow de xam lenn mën naa kaa gisee yaa ma ko pële. yaa ma daax a fecca moom. fecca moom yaa ma ko daax. xanaa xamoo mbër mu la daax a bëre moo la daax a fecc. mbër mu mën a bëre dëgg day dégg. loolu amul de. te yow déggoo. loolu amul de. yow sa yaram bi dafa am code. te bu arbitre sifflé nga xam ne sa yaram daa am code yow. waaw code boobu nag moo lay daan. maa lay décoder. code boobu laa lay daan. waaye da nga mën a am code di ma yëngal yow. code boobu moo lay daan. yow bu ma lay daan doo xam fan laa lay jaar. Tapha Mbeur. lamb ji wax nga si am. wax laa si am. lamb ji bugguma sa wax ju bëri mais yow yaa ma yëngal. yow kan moo la mën a teg mbër da nga ma jéem a xeeb. mbër xeebu ma te la di nga xeeb xal mu lakk sa daay. mbër xeebu ma la. nee naa la gësëm wàcc. mbër bu ma lay guy mënu jàpp ci Dakar dara. waaye guy matul këriñ. yow matoo këriñ yow ab guy nga. kala gan guy la man. yow matoo këriñ mënoo bëre. duma guy mbër dinaa la xamal lenn. yow bu ma la jàppee nga xam ne mënoo kii bëre. ñaata combat la bëre. kii def na 10 combats 10 combats man ñaata combat la bëre. def nga 15 man 12 combats laa def 10 victoires. 16 combats la bëre 16. 12 combats 16 combats ak 12 combats luy suñu. non yow 15 combats nga def 15 combats la bëre ci làmb donc moo tax nga ëpp ma combat. man dama la njëkk am fit dugg si làmb. waaye ban njëkk am fit yaa ma mag. man bu may dugg si làmb ji gars yi day waxoon du ma développé du ma nekk mbër. barka alxuraan démb nga. xoolal sama kanam gi bu may dugg si làmb. billaay grand pâté du ma bàyyi may fen. waaye ban grand pâté maag yow la ñuy wax mbër daan wax yow mii yow doo nekk mbër. mbër say mbokk sax xam nañu yaa ma mag fuuf bul nax sa bopp barki sëñ Fallou yaa ma mag. mais nag même génération la rek xam la mooy làmb ji xam la mooy làmb ji li nga ma jiitu si làmb moo tax nga ëpp ma combat maa la gën a néew défaite ëppoo ma victoire 10 victoire la am 2 défaites. waaw man 2 défaites la am. 2 défaites fan. man 2 défaites la am. sa problème la. mais en tout cas dinaa la xamal lenn. dinaa la xamal lenn la am nga combat. man soxaama daan. sox nu mu la daane. moja. sox nu mu la daane. sox nu mu ma daane. jël bu yomb. waaw jël bu yomb da ngay nangu suñu borom ak ngay may xeeb sama victoire ma jógee. mais suñu borom moo nangu loolu. waaye amul suñu borom moo nangu suñu loolu. borom moo nangu sox daane ma loolu ab booy lañ la jëlee. te yow da ngaa jël combat ñëw
ñu buux la nga daanu. waaw nangu naa. man déglu ma rek mais buux naa fi nit mu daanu. waaw dégg ne la mais kon bul xeebal nit victoire am. déggoo ma ne man buux naa fi nit mu daanu. dama ne la bul xeebal nit ki victoire am. yow ñi ma bëreel ñoo la dàq a bëre. mais affaire ñoo la ëpp doole. loolu nga foog gën laa ñimeñ. loolu nga yaakaar Tapha Mbeur. buñ jàppantee nga xam ne da ngaa juum yow. li nga yaakaar dina la nax Gamou Gueye. man bàyyiwuma la xel du ma toog sax sama xel di nekk si yow sax xam nga loolu. mais Tapha da nga ñeme Gamou Gueye dafa mel ni xamoo adversaire yi mu bëri. du ma toog sax sama xel di nekk si kii. lu tax ke sëñ Fallou. lan moo tax xam naa li ne si man. xam naa ñi may entraîné ndool kii ñi ne parcelle ñoo ko dàq bëre téeméeri junni yoon ñoo ko ëpp doole. ñoo ko gën a koréas ñoo leen ëpp ay mbëru arène ñoo leen ëpp ay mbëru simple. te ñun ñëpp la ñuy kontagal. maanaam bu jàppee ni combat bi am dafa yomb mi ngi nax boppam. mbër loolu du dara si làmb. dama ko laaj léegi lu tax Tapha Mbeur ñeme la. mu ne peut-être dafa am luñ la dee yow. dafa am luñ la dee ci combat dafa foog ni làmb ji daa am ay dee yi tax may bëre waale. li may bëre waale xam nga mooy lan. mooy na sa man dama war a nekk champion. man dama war a am ay millions si làmb. man mbëru million la te li ma koy may mooy ma daan ñi nga xamante ne nga bëgg a jaar Gamou Gueye. damay daan ñi nga xamante ne dañoo foog ni ay mbër lañ. te ay màgg bëre lañ. dina yomb nga jaar ci Gamou Gueye kii màgg bëre la. non bul waxati loolu. ñun ay juddu bëre lañ mais kii màgg bëre la. non kii champion la. te su ma ko jàppee loolu day leer. oui ma boo waxee da ngay reere sa xel rek. waaw loolu nga foog. ñi xam làmba. mbër da ngaa juum. ñi xam làmba. mbër ñoom xam nañ ma. man li ma bëre yow bëre woo ko te boo ne daa am ñooy entraînel. ñoo la dàq bëre. ay ñoo xamante ne nii. ñoo la dàq bëre te loolu dafa am. man loolu ko yow la concerné man xam nga ñan la am. man ay ama neex la am. ay doomu dàngu. ay waaw 10 000 problème ay Papa Ndiaye. ay Ronaldo ay Cheikh Messi. weddi wuñu ko. ay Ahmed Diaw. waaw ay Alpha 2. kenn weddi wu ko ay Voldo boo yooyu noonu. man ñi ma am. ñoo la dàq bëre yow ay coogu boo yooyu. ay azawat. nga man ñooñu la am boo yooyu. di si sant yàlla bu baax. comprendre nga du ñu ay poids lourd. xanaa ngay wut wàllu yow instant yii nii. booy ay poids lourd yaa ngi wut wàllu yor nañ bëre poids lourd. yow man sa bopp laa la wax. yow Gamou xanaa ñooñu ngay entraîner ci combat bi. xanaa ñooñu ngay contactal ci combat bi. dégguma ñi ngi film ñooñu ngay contactal. xam nga moom dafa kii day wut wàllu. dama ne mbëru tëngee ji ndax ñu ngi ñëw di la jàppale. kii day wut wàllu. non moom dafay sogoo ñu muy entraîner wal. waaw man damay sogoo ñi nga xamante ni moom la ma yàlla booleel. muy booy yooyu. comprendre nga man ñooñu yow da ngaa baax rek. moo tax ma ne que ñoom Cheikh Messi ñooñu ay ñoom Alpha ay ñoom Ahmed Diaw comprendre nga. leen bëgg a tudd nii rek da nga bëgg a tudd tur pour xam nga wa gars yi ñëw dooleel la kii wàllu lay woote. yaa dama ne ndax ñooñu mbër man tuddaguma tur yéen a bokk di contact man si yow wàllu man tuddaguma tur. non déedéet. gars yi ñu ngi lay jàppale ci contact ñi ngay fiy lim nii wala. moom mi ngi lim ay doomu dàngoog yooyu wala. waaw ñoo xamante ne man ñooñu la am xam nga moom dafa wax. man dugalu dama laaj ndax ñu ngi lay jàppale ci contact. laa ji man ak yow la ñu ngi may jàppale. ñi nga tudd ñëpp ay champion lañ. ay ndaanaan lañ ci combat bi. mais lamb ji man ay yow la parcelle ñi nga tudd. ay ndaanaan lañ ay champion lañ. micro bi da nga koy téye benn place seen yoon new si mbër. waaw mbër limuma ba tey. yaa ngi lim pour ñooñu xam ni da nga bëgg ñu jàppale la. waaw mais yoon la ñooñu dañ may sonal yoon la ma wax leen. góor am nga problème tey. mbër. waaw baax rek. dafa mbër mbër sa yaa ngi doog a am combat. yow am nga 16 combat. mbër mais yaa ngi doog a am combat. mbër. ñooñu ñoom la am ñoom lay tiitaloo. waaye dama ne la ku ne li nga am ngay duggee marché loolu olof bu leer la. Gamou Gueye mais Fadam coow li ñoom ñaar ñooy. Gamou Gueye yàgg Tapha Mbeur ndax nii ngeen di waxee nii. est-ce que dinañ biir géew baa di ngeen ko jëfee noonu. waaw looloo jar a laaj. man suma combat masul sedda. man mosuma bëri ab combat mu sedda. te man ñaanuma la lu sedd yow. man soxla ma si yow lu sedd Gamou Gueye loo mën defal. li ma bëgg man ñaanu ma la ko te man am dama koy jël si. làmb ji déggoo ma de man dama bëgg a nekk mbërum million laa de Gamou Gueye man nekkuma fii pour bëre ay petit combat di fi toog de ay grand combat yoo xam ne man la sam waay man dama war a bëre di def ay signature ay Europe di dem États-Unis def ay signature làmb dama ko bëgg a indi beneen facette. te Gamou Gueye su la leeree ni man dama bëgg a nekk ndaanaan na def ko sa bopp bi dama pare pour duma la. daan la man ñëw ma fii pour foo de. mais góor booy bi naw na boppam nag naw doole. ndam laa bëgg si sa kaw yow. maa xalla loolu boole ba booy bi di ñëw sa kër di jël seen boolu ceeb waa kër. boo waxee ba pare nag may cooli looloo koy indi. bis ba yàlla dina ma may ndam sa kaw yow. boo waxee ba pare nag may ma wax li nga bëgg noonu man maa la ko gën a bëgg man mii boole bëree ak yow maçon démb di dem nga géej. lamb gi weesu na yow. lamb bëre moo ak lan nga passé boole. déglu ma fii yow démb nga.
bëre ak lan boo waxee da ngay may ma wax. may ko mu wax. du ma ko may dara. nga ne bëre ak lan nga boole ba pare da nga may ma wax. bëre ak lan may laa la wax Gamou Gueye nga ma may. lu tax nga may ñaan mayu ma bëre la. ak lan nga boole. lu wax noonu. waaw man maa ko gën a. nga ne bëre ak lan nga boole. li ba boole bëre. ah liggéey maçon ah dem géej. waaw yow loolu nga yaakaar. loolu moom mënoo ko boole di déew doole. sëñ bi borom jom nga loolu nga yaakaar man lamb kese laa am. du ma ci kaf du ma ci foo du ma ci ree mayu ma la dërëm te ñaanuma la dara. dafa am ree. yow ay maçon nga may tiddal parce que liggéey la d'accord moom nga yaakaar. yaa ngi si nekk ñëpp ay borom jom ngeen. Gamou Gueye man dama war a aj lamb ci kaw. te du yow yaa may tere aj lamb. dafa am yow yaa ma Gamou Gueye lamb dinaa si indi beneen facette bu bees. seetlul saa bu ma bëree. ma indi innovation beneen. te Gamou Gueye maa la gën a innovation de. waa déglu dama lay jàpp maa la gën a waa déglu rek. waa déglul man lamb ma sama digganteeg yow. lamb man la gën a bëgg. maa la gën a saf lamb. maa la dàq bëre. maa la dàq fecc. maa la dàq ambiance. maa la dàq wax. yow lépp lu lamb di laaj maa la ko dàq. kon yow da nga war a ñëw daanu dem toog man ma dundal lamb. oui ma Tapha Mbeur. dëgg laa la wax de. Tapha Mbeur lamb du ay wax rek. man dama war a dundal lamb. lamb du ay wax rek. du ay wax. lamb du ay wax rek man ñaata victoire laa am. mooy roi des arènes. Modou Lo. da nga gis mu ne fi di wax. bañ a wax. lan lay wax waxul. saa bu signature wax la ñu naan ay. rek da lay wax lu lay metti nga naan ay kii ci suuf lay wax. ñun parcelle lañ dëkk. parcelle. ay champion kese fa dëkk Gamou Gueye. Gamou Gueye parcelle amul cuune. naa la xamal loolu mayal ma góorandoo tuuti. Gamou jërë ngeen jëf loolu rafet na. waa góorandooy bés bi neex na ba pare. waaw bés bi jaay na boppam bésu amateur yi moo dem mel noonu.